amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak délégation bu takkoo takku mënuma lim ñëpp waaye ñëpp gis nañ leen incha allah ànd ak bokk yoo xam ne ñu ngi jógee ci gox yi fasante ko diggante Saloum dëkk bu ñuy wax Kër Madi Yacine Cheikh Ayib Cissé ñëw na nammante ko woon ak lool ak mbooloo mi ak ñi mu àndal ku mel ni bind nga tamit Cheikh Moussa Khouma jóge na fa ku mel ni Elimane sunu baay kii Lo Babacar Lo jóge na fa kon wax nañu ne mbooloo mu bari te jógee ci gox yi fasante ko ñu ngi fi teew ak dëkk yi nga xam ne yëpp ñu ngi wër Liba Waalo ñu ngi teew fii ci barab bii ngir fekkee ne Cheikh Modou Diagne bisub sant Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru sant Cheikh Moussa nag écho bi na ko wàññi écho bi na wàññi écho bi sant Cheikh Moussa nag buñ ko waxee dafa mel ni dafay bi ci sant Serigne Touba te sant Serigne Touba écho mooy sant yonent bi alayhi salaatu wa salaam te sant yonent bi mooy sant yàlla loolu buñ ko bëggee wane joxe ci coslaay mooy kii di Cheikh Moussa Cissé dafa waxoon nañu lii yàlla yoor ma te jaarale ko ci loxol xayrul alamina ca Makka ñu ne ko mu teg ko ci loxol Cheikh Ahmadou Bamba ca Touba mu teg ko ci sama loxo fii fi Daaru ma yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal kon mën nañu wax ne ku sant Cheikh Moussa sant nga Serigne Touba sant yonent bi te sant nga yàlla te yottali ko dara lu dul muccu jaam ñi tey jii ñu nekk ak ëllëg ñu jëm lan mooy musal jaam ñi tey mooy ñu xam sunu boroom kennal ko te jaamu ko walis leneen lu mel noonu suñu ko waxee julli ci yàlla yi dajee ci place bu mel nii dafay yàlla lool ñu fàttaliku kan mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru waaye di ko fàttaliku ci anam boo xam ne ñun ñëpp booloo nañ gis ne moo ñu taxatal sunu bopp te ku la taxatal sa bopp loo am moo la ko may lan moo tax ñu tal sunu bopp mooy dañoo dem ba yëg sunu njaam sunu digganteeg sunu borom yëggu wér ngeen ji xam-xam tawhid mooy ngeen pas tawhid mooy li nga xam ne doomu aadama bu koy dund ba dajeeg boromam ëllëg du am yaraanga lu dul lii ku ca nekk doo amulay kon nag mbokk yi ñu ngi leen di nuyu da encore une fois di wax ne dal leen ak jàmm ëtt bii nag ëttu xam-xam la xam-xam boo xam ne diina moo ko méngoo li ko diina méngoo nag dañ ci dox tuuti waaye dañ koy bàyyee ki nga xam ne moo war a def bis bi muy waxtaan wi mooy lan mooy ki ñu yar daf ñu waxoon ne ñu dara yàlla dalewul fenn amul fenn xajul ci kenn day dem di dem rek waaye bëri na ci ñun ñoo yàlla fenkee ci yow da ngay wax ne fa mu fenkee rek la dara yàlla nekk feneen furul foofu dara yàlla newu fa loolu nag akuk lott la ci jaamu yàlla jaamu yàlla dafa war a gëm ne yàlla ku yaatu la ku bëri yërmande la waaye ku bëri ay xéewal la jaam bu ko neex mu xëy fal ko muy fale soo demee ba nangu loolu ci sa biir xol si boobaa da nga àgg ci nangul yàlla léeg-léeg ci suñu dundin ak suñu doxalin ñu dox ci pay yàlla bi yàgg ñu lafañ lan mooy lafañ ci pay yàlla bi mooy nga jàpp ne sa waay rek kay waay yàlla loolu lafañ la ana balaa sa waay ana après sa waay ndax doo ci xalaat ana balaa sa waay
waaye ana après sa waay ndax day tax yàlla fastal ay loxoom dootu jox jaam ñi ngëneel wala dootu jox jaam ñi xam-xam wala dootu jox jaam ñi njub boo dundee loolu tardé nga boo dundee loolu daf lay indil tardement yàlla moom boppam moomuñu ko te moo wax ne su ma ngëneel fu ma neex laa koy teg ba mu ko waxee ba tey déggaguñ ku ko dindi ku ñëw ne am nga waay ku mu neex na nga ne suma waa ji waay la waaye ku ne suma waa ji rek kay góor toogal sa kër di ko wax yow jongama ji koy wax bul génn de soo génnee da ngay si jongama ji boot seex te xamul sa jëkkër xamul sa jëkkër jongama joo xam ne ay seex lay boot waaye xamul kuy sa jëkkër su la neexee nag nga ne suma jëkkër jàmbaar la parce que mooy sa jëkkër waaye bu mu tax nga lemu nag ne yaakaar ne sa jëkkër rek ay góor déedéet Cheikh Moussa jàngalewul loolu Serigne Touba jàngalewul loolu si yonent bi alayhi salaatu wax rek erreur nga wax góor ñi nag waxee nañ ñu ne waaye dafa laaj dégg moo tax ba waa kër Cheikh Moussa Cissé nangu nañ fépp fu mbaax sampee waaye ngën ji mbaax wala ngën ji xam-xam mooy xam yàlla loolu ñëpp daje nañ ci lu waay mën a xam ba xam jeex te xamoo yàlla xamagoo dara lu waay mën a gis te gisagoo yàlla amagoo yi bët sax bay gis lu waay mën a dégg te déggagoo yàlla déggagoo dara lu waay mën a topp te toppagoo yàlla toppagoo dara njàmme nag fii la ñu woo te bam ñu fa wooy itam nag tënkut ñu pinti pantañu yeetal ñu ci benn lal déedéet daf nañu dox leen ci kaw suuf dox leen ci kaw suuf nga ne li yàlla dalewul fenn xajul fenn amul ci kenn day dem rek di dem yàlla ku ko neex mu wan boppam li daal moom la ñu war a fàttali wante su ko defee nag ñu xam ne ñun ñi nga xam ne dañoo nekki taalibe ñu xam li tax ñu doon taalibe yaa ngi góorgóorlu de taalibe yaa ngi góorgóorlu de taalibe yaa ngi góorgóorlu taalibe yi ñooy tabax kër sëriñ si taalibe ñooy si ñoo koy bees roñ gerte ga dem jaay ko ba muy xaalis ñëw def ko ci poosu sëriñ bi booleeg ñoom liñ bayoon def ci poosu sëriñ bi toog di raam ndax seen wareef matul lu tax ñu def ko mooy subhanahu wa taala boo toogee ne leen diwoy sama maam diwoo ma jur yaa ngi leen bëgg a nax loolu taxut ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax sang yi nañ ñu dimbale ci li tax ñu rañaan dañoo gàddaay ku ne am na kër baay waaye dañoo bàyyi suñ kër baay yi ngir yàlla mi tax ñu gàddaay suñ kër baay yi te mënoon ñu topp ñu rafetal suñ diggante ak suñ baay yi yàlla moomu moo ñu dam nañu li bàyyi di am maqaama nag su leen bëggee gaar pour ngeen ñëw ci man nag dagg leen seen diggante ngeen wut ku leen indi ci man ay dëgg nañ dellu ci yàlla te bañ a di théorie wante théorie du dëgg yàlla rek kay dëgg théorie nag bëri na ci jamono Sëriñ Tuubaa sangu Seex Musaa daf ne waxta qabla suba fala tusaahib xumrun aw saa raxba góori yàlla yi deneen leen làmb natt leen ba xam ñooy kan ndax barke maam la ñuy dund wala warsagu àddina la ñuy dundee su fekkee ni ki borom xemem teef lañ àddina ay kese lañ su fekkee ay dof lañ gumba du jiite yoon ay dof lañ dof du jiite yoon da ngay xam fi nga jëm xam ñi nga àndal xam fi nga leen di jaarale bàyyi leen ak yàlla ñu liggéeyal yàlla nga liggéeyal yàlla lii la ñu Cheikh Moussa daan wax te loolu day daf ko fay fekk ndax borom mursid waxutoon lu mel noonu yashabu sayxan arifal masalik ñu ne ko mu ni yaqi fi tariqihil maalik yuskiruhu laaw isa raaw waaye du ca yem wa yusal abdu ilal mawla foofu la nag lu wëri mayante wa yusal abdu ilal mawla jottali jaam bi ci boromam subhanahu wa taala loolu mooy liggéey sëriñ loolu tax taalibe di bëri di raam di sukk di joxe di ñaq di ñukki bu lii desee xarita fa ne waaye sëriñ amagut bu lii manqué xarit doo nga fa nekk waaye sëriñ amagut bu dee ala wala teetil sëriñ daara
mu jox la loo xam ne boo jamajee sujjóot xabla wala baada nga teg ko fa laxas loolu tax a jóg xanaa delloo sa bopp sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne daf la invité wante nag jamono bii ñu toll nag wut sëriñ dafa mos a yell waaye fi mu ne nii la gën a yomb la gën a yell nag ndax ñi bëgg àddina dañoo bari ñu bëgg àddina dañoo bari lool ba nga xam ne dafa mel ni sax ku bëgg lu dul yàlla kese kese dafa bëgg a jafe kon mbokk yi nañu bokk góorgóorlu xam ne àddina bii ñu ñëw caaxaan indi wut ñu fi liggéeyal yàlla dong moo ñu fi indi te diir bu gàtt lañ fiy nekk daal di fi jógee fañ jëm dund gu dul jeex moo fa nekk lu waay liggéeyee fii moom ngay dundee ji kon nag nañu bàyyi wante xel sama mbokki taalibe yi na ngeen gëstu yàlla na ngeen ko wër ci góori yàlla yi dagan na képp ku kersa bàyyi nga ànd ak kilifa goo xam ne xamaloon la yàlla bis dana ñëw yàlla ñàkkee la kersa da nga am kersa ba bëggoo ànd ak kenn koo xam ne kii dalay xamali yàlla parce que kii nga ànd du la xamal yàlla nga ne kersa ma fa bàyyi baax na ànd la sa kerte googu bis dana ñëw yàlla ñàkkee la kersa te sunu borom bu lay ñàkkee kersa nag kenn du dox sa digganteeg moom ndax lu tax bi mu lay indi kenn jàppalewu ko te mbooloo mi lu ma bëri bëri wéttali lu ñu bëri bëri bis dana ñëw nga wéet wéetaay woowu lu mat a xalaat la moo tax Cheikh Moussa daan ñu wax ne képp ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp danaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko su ma la yóbboo ci yàlla ba nga yëg ko nga jaamu yàlla ma jaamu yàlla ku dee yàlla fay lii mooy dëgg comme ki la bind yow sëriñ bi moo bind taalibe bi lim sant sëriñ bi moom la sant taalibe bi ndax lim digal yonent bi du moom la digal gëm yàlla yi way gëm yàlla yi aha kay kon cala la googu mooy dox nañu xam yàlla te jaamu ko te nangul yàlla ci ay dogalam bu wér a wér ku yàlla samp ñu dem natt ko dégg ci moom xam-xam bu leer naññi waajaangoog booy wut sëriñ waajaangoog nu mu mën a sant ak fu mu mën a askanoo nag bul xool loolu parce que ku la jaay askan xaar ko ci aadama ku la jaay askan xaar ko ci aadama bu ñëwee rek fa la lay fekk fu dul foofu ku fa jaar ci àll ba nga jëm àll ba nag itteeluñu fi ñu itteel mooy fi ñu yàlla ne maa leen bind ci bind bi gën a rafet buñ duggee ci àll ba nag wàcc ci wàccuwaay bi gën a yées lii rek la kon dañ doon ubbi rek Cheikh Basir mi nga xam ne moom lañ tuddee borom mbég mi moo yor waxtaan bi moo koy def ak i bokki taalibeem waaye dañ doon def baax barkeelu ci dëkk bi nga xam ne dëkku Ndiba la di sunu dëkku maam nga xam ne dooruñ fi di ñëw tey taxawaay bi dooruñ ko di taxawee tey maam Cheikh Diba mu ngi nii mooy borom dëkk bi bu yàgg laa ko nangu ci moom xamoon na ko xamoon ne su ma fi ñëwee rek damay daal di nangu dëkk bi ci loxoom daal di nekk borom dëkk bi moom nangul na ma ko sax fi mu ne nii moo tax mu làqatu dénk ko sama rak pour bu ma ko sonnal waaye ñu ngi koy sant yàlla di ko ñaanal moom kilifa gii mu yàgg fi lool te wér ci kanam njaboot gi ndax ku am solo la bisam ak Cheikh Moussa xajul ci jotaay bii pour ma di ci wax moo tax dama koy tënk ndegam yorewu ma micro bi di def waxtaan wi di sant mbooleem soxna yi nga xam ne ñu ngi dëkk ci dëkk bii di leen ñaax nag ci ngeen liggéey gis nga yàlla def na góor ak jigéen buñ bokkee di liggéey bu liggéey ba yàqoo jigéen ja la ñuy tuumaal góor ak jigéen bu ñu àndee di liggéey bu liggéey bi yàqoo jigéen ja la ñuy tuumaal dana ndeema liggéeyut kooku ndeema liggéeyut bu amee ndam ñu ne kooku mënta ñàkk parce que dafa baax ndey jaa ko sëy waaye ndey jaa ko seey sëy ak seey du benn coom dafa wax ne soxnaam si daf ko nangulee ni fariñ nangulee boulangerie Sina Aliou mu ne ma Wally Seck bu dajale woon nit ñi bañ daje mu saaga leen ndey ñu tasaaroo boo léegi bu leen woyatee dañuy ñëw ma ne ko sang bi loolu la tax mu ne ndey jaa baax bëpp wallaay lii moom ma ko ndey jaa baax bëpp xam naa ko kon nag ngeen góorgóorlu bu baax seen njaboot yi ngeen won leen seen kilifa yi te jox leen cër te liggéey parce que añ bi yéen a ko moom góor jiwu la waaye meññeent ci tool lañ koy xamee
baykat yi lu ñu sawar ci at muñ bëri nawet bu ñuy nettali daan suma toolam xatam ba ak a baaxoon waaye suma jiwu daaw yi moo baaxoon doo ko dégg mukk suma toolam daaw ba baaxoon parce que tool bi mooy soxna yi fi na ñooy ji mooy ñooy meññi kon nag ñu ngi leen di dénk ngeen bàyyi xel seen ab liggéey bu baax a baax bu ko kenn fooyee dukkat sa borom kër suli sa borom kër am doom kenn du ko dukkat du baax kon ñu suli ko kon ñu dukkat ko léeg-léeg mu am di léeg-léeg nga dégg ko wax ba su ma ko defee ñu suli ko de su ma ko defee ñu dukkat ko de déedéet bu ko suli bu ko dukkat mooy sa tool su góob jotee doo góob de wallahi laasim nañu mel ni soxna Khadija patron wu jigéen boobu nga xam ne dafa gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek bëgg ko nattu ko mu nekk góor gu baax mu bëgg ànd ak moom liggéeyal yàlla yebal soxna su baax mu dem labatal ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nangul ko mu jël léppam jox ko milliardaire la woon ci yooyu jamono jël alal yëpp jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko bëggatuma dara lépp yaay borom ku tedd ki ne ko soxla mu fi dara àddina soxla mu fi lu toll ni mbaggu yoo alal jëlal di sottandeku du mu am ñu yàlla kii moo seey kon nag alhamdulilah ñu ngi leen di nuyu yéen waa dëkk bi yëpp góor jigéen mag ndaw di leen siyaare bu baax a baax di wax ne nammante ko bi tey loolu rek ci la ñuy dox parce que mooy bi ji sant yàlla gi ñuy sant yàlla ci sunu diggante kon loolu foofu la ñuy tënkee sunu kàddu tey nuyuwaat Cheikh Adama Cissé ak soxna si est-ce que soxna Fana baal maax gisuma la maa ngi lay door a xàmmi sa bàyyi ma jommal loolu tax léeg-léeg ma gëlëm bu dul kon nag loolu ci yow lay dalee waaye ñu ngi koy jéggalu bu baax di la sant Cissé di ñaan nga yàgg fi loolu te wér sa way jur yi moo ñu fekk ci lëndëm génne ñu ci la sunu borom waxoon Moussa ca Nubuwa yaa Moussa anna axrij xawmaka mina sulumaat ila nuur wa sakkirhum bi ayamillah loolu la ñu Cheikh Moussa defal ñu ngi lay sant bu baax di la tatagal di la njaaraamal di la wax nga dal ak jàmm bisu sëñ Bangoog ay dongam ñoo ko jaglee pour sant ko mu ne jomb naa sant dañuy bokk sant Cheikh Moussa parce que lu jiin njaag mooy njaag moo waral lii salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu